asalaamaaleykum chers sénégalais asalaamaaleykum ginnaaw ba ñu jógee ci màggal tubaab yi ñoo ngi sant yàlla te ñaanal suñu kilifa diine yi su moom yàggal leen fi ñu ñaanal Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak képp kuy kilifa diine fi Sénégal yal na yàlla def ñu fekk gàmmu gi ci jàmm. Sénégal nag li fi xew bëri na te seetlu nañ fan yi ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon saa su ne ñu ngi war ci plateau yi di wax ndax dañ ko tal. Sénégal nag dafa nekk réew moo xam ni suñu Sénégal la ñun ñoo ko moom mais dañu seetlu depuis 1960 ba 2024 bu ñuy fi jëlee l'ancien système dafa am ay cause yu tax jëlee fi ñun nag ñëwuñu rek di ànd ak nit pour le plaisir wala aveuglement non dañu ànd ak nit pour ay principe yoo xam ne dañu ko wan ñu teg suñu bët gis ko analyser ba xool di ay njàccaar lañu ba gis lu ñu doy ñu topp seen ginnaaw di leen jàppale à cause de l'intérêt du Sénégal muy son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne mu mën le combat ba tey le président nekk fi. ay jamono nag ay nit ñoo ngi doon fexe ñoo ngi doon def ay pexe ngir séparer leen ndax loolu mooy seen njariñ ndax loolu moo leen di jariñ séparer Diomaye ak Sonko mais ça n'a pas réussi ndax xamuñu la ko samp ba mu taxaw fekkewuñ ko te xamuñu lan moo tax loolu mën a ne loolu ne ba tey am na nag yu bëri fi xewoon na de 2012 à 2024 ñu gis ni man nag tey musuma am naqar ci li ma sant Guèye waaye tey am naa baax ma tax ma sant Guèye am na mu naqari fopp ndax Guèye am ngeen du daw ak ngeen du daw tey am naa lu ma naqari torop ndax li jàngat la ci képp kuy sénégalais ci képp ku nekk ci nguur li jàngat la ndax tey ku ne woon tey le procureur Bassirou Guèye dina dem bay daw génn Sénégal ànd ak njabootam dem France kenn ko gëm ndax ay jamono amoon na doole boo xam ni kenn ñemewul wax ndax ku wax mu ñaf la ci kaso bi te doo ci mën dara ndax jamono yooyu Macky Sall moo ko joxoon pouvoir boobu ba lu ko neex lay def kenn du ci mën dara lu nekk yàq na ko fi Sonko lu nekk yàq na fi les patriotes tëj na fi ku ne torturé lépp sous ses commandements man su ma seenoon tey du daw ndax assemblée li doon voté démb muy loi yi dafa waroon toog assumer les responsabilités wala se défendre mu toog défendre boppam man nag xel mi ngi ñaaw na quoi parce que xam nga ñu nekk télé di wax li tax mënu ma leen déglu parce que dafa am ay dossiers yi fi nekk ñoo xam ni seeni borom nekkuñu fi Mame Mbaye Niang nekku fi Dora Gueye nekku fi Bassirou Guèye le procureur dem na seen njiit ma nga Maroc. te yamul ci du ma dem alors loolu les gens se sont enrichis man ni ma ko gisee. ku mel na président Macky Sall il a donné montré l'exemple hein Serigne bu dee daw man du ma bett de xam nga lu tax. Macky moo jëkk daw. kon kan ma war a toog wax loo xam ne yaa ngi teg sa bët di gis ñoo xam ne ñemewuñ toog Sénégal parce que dañu am ay dossiers mais il faut assumer ngeen foog ni Sonko la moo tax le premier ministre Sonko la moo tax tey mu dem ba désigner un président ñu am ndam parce que dañu assumer dañu toog Sénégal assumer ba am ndam Sénégalais ànd ak ñoom mais bu ñu demee ba un procureur de la République pili bagage avec sa famille dem France waaye man jaaxal na ma nag man ñi dem France man pour ñoom dañu c'est vrai parce que ay milliards la ñor ay milliards la ñor yoo xam ni mën nañu ci dund waaye xanaa bu demee France dañ leen dig ay postes yoo xam ni ndax ku jug daw est-ce que dafa am ay postes yoo xam ne dañ leen ko digal wala dañ leen ko dig wala conditions yoo xam ne dañ leen ko dig moo tax ñuy daw France dem France pour vivre là-bas ak dund France mu méttee gars yi bëri nañ xaalis non gars yi bëri nañ xaalis nag les anciens de l'APR là non bëri nañ xaalis waaye nag nguur gi nag nanu prudent quoi
te veiller ci frontière yu baax a baax parce que gars yi dañuy daw de dañuy daw de dañuy daw ku ci am occasion daw lii nag mooy li nga xam ni moom la l'ancien procureur du Sénégal def maintenant vraiment j'ai honte quoi parce que man je me dis que alal jarul yenn yi nguur jarul yenn yi donc yenn intérêt yi ci àdduna man jaraluma ko loolu jaraluma ko parce que àdduna dafa yàgg ñu naan àdduna lu muy yàgg-yàgg ni toog gën yàggati dañuy dem bay fi àdduna loo nekk ci lu neex ci loo xam ni lu araam la wala lu daganul nga nekk ci yaakaar ni du ma sa jeex bisa ngi ñëw donc il faut que ngeen xam ni li ngeen yoroon moom leen ko dañ leen ko dénk bañ na ko bi def élection da ngeen di laaj carte Sénégalais yi voté leen nga def les 14 régions du Sénégal taal sa essence yàq sa financer sa xaalis jënd ay t-shirt jënd ay cap di fekk ay mouvement ay association lu nekk nga daj ko pour ñu voté la kon Sénégalais yi ñoo la fal fi nga nekk ñoo la fi teg nous ne sommes pas dans une monarchie non nous sommes dans une république donc ku nekk ci nguur baa ñu dénk la poste ak lu mu mënta doon la première chose à faire c'est de donner respect aux Sénégalais donner respect aux citoyens sénégalais muy ku nekk ci kees geeg ku nekk ci accueil beeg ku nekk ci standard beeg ku nekk directeur de société wala nga nekk ministre wala nga nekk député respect aux Sénégalais parce que fi ngeen nekk c'est à cause des Sénégalais ngeen nekk fa mais boo toogee ci ànd ak nguur nga yaakaar ni yow buur nga yaa moom Sénégalais yi tu te trompes Sénégalais xam lañuy xaar ci ñi jiite réew mi liggéey Sénégalais yi ay njaccaar lañu liggéey sax jarul ngay def ay propagande booy inauguré la rek woo fecckat yeeg woo géwël yi fii woo tëggkat yi woo partisans yi militants yi ñëw tëgg pour wàññi ni ko yaa ngi inauguré mais il faut arrêter tollu suñu jamono jooju non nous sommes pas dans un pays nous sommes pas dans un monde boo xam ni unipolaire l'unipolarité ça n'existe plus multipolaire parce que actuellement nii même dans le football c'est remarquable dans le football on remarque ñi d'accord football bu njëkk ba nga xam ni lu mës a am ñoo koy jël muy coupe du monde wala coupe d'Afrique wala basket wala lu ma doon les meilleurs ne le sont plus parce que ñi nekkoon derrière ils se sont réveillés le monde a changé la domination occidentale c'est fini ñi dañ yow le monde a changé donc fokk ngeen xam loolu li naan citoyen ñoo gën a muus les politiciens c'est vrai da leen romb quoi da leen romb da leen jiitu donc loolu la quoi ñun nag am ñoo Diomaye le président Diomaye wala Sonko parce que seen kanam moo ñu neex doyet dañu am un projet boo xam ni ñoo ngi teg suñu bët màggal tubaab rek mu ci mujj su waaye nañu wax dëgg waaye te bàyyi caaxaan yi man j'ai des copains yoo xam ni c'est des opposants ñoo ngi dans l'ancien régime mais suñu waxtaan ak ñoom mënuñu gis li gars yi def xamul tax parce que sa noon bu lay sëlam doo set sa noon bu lay sëlam doo set mënuñu mës a wax booy bu ñu andi woon sax jamaa def tali Sénégal yi ay jamaa wala ay or danaan dee du or lii weñ la përëm la mais sa noon bu lay sëlam doo set nan def dëgg waaye te ànd dëgg rek mooy dëgg mais politique mensonge baaxul dëgg moo njëkk mooy mucc dëgg ci lañ judd dëgg ci lañuy dee judd dëgg la ndax fartas yàlla sunu moomet mooy boole ñaar ci jàq ñu may leen dëgg la boo deewee perkal la lay wër juróom ñaari perkal gas la ba nga xóot suul la dëgg la kon ci dëgg la ñuy judd ci dëgg la ñuy dee nan dund dëgg te bàyyi caaxaan yi abonnez, likez, partagez la vidéo soutenez la vidéo RTV jàppale leen RTV parce que bëgg naa chaque 2 jours wala chaque jour ma def vidéo jërë ngeen jëf ak RTV